سرين باوكرنا وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان. سرين باوكرنا كم شاهدت عين الحقيقة عينه وتكصفت عن فتحه النوراني. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي انترنت yi suivre Aynou Mady TV fii ci Mousdajir ñu ngi leen di nuyu di ziar ñu continuer sunu bind bi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane al ulfa bi firi coopération te mooy nit ñi tàppe xol yi ba mën yiw wi ñu songandoo ko wuti ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani al mu'minu nga ne mu waxee woon ni laa yuminu ahadukum xata yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsihi ni iman moom kenn ci yéen bu mu ko prétendre ni am na ko fekk du li mu bëggal boppam mooy li mu bëggal mbokkum jullitam. daa waxaat feneen ni al muminu jullit nag kon alifun maaluf ci ulfa mu ni jullit day ku nangoo coopérer ak ñi ci des ba pare ku ñëw di wut ci moom coopération mu d'accord ci mu teg ca wala xayra fii man la yalifu wala yulaf nee na koo xam ni kenn mënu la jële ci yiw ànd ak yow def yiw doo ci woote ku la ci woo doo wuyu nee na yiw amul ci yow. sallallahu alayhi wa sallam di yëgle ni rafet jikko valeur bi mu am balaa feeñ yowmal xiyaam mu ni yowmal xiyaam day am na jataay bu ñuy toog ci kanamu yonent bi. gis nga Sénégal gi bu fi dara xewe place bi ñuy teg autorité yi gars yi dañ koy xëccoo bokk fa toog fa waaw fexe ba yéeg ci kaw bokk ak gars yi fa ñu nekk ci estrade ba noonu la demee ah gën a jige kilifa yi fii ci Sénégal lu fi xew rek gars yi dañuy bëgg yàlla moo bindee noonu nit nga bokk ci ña gën a jige kilifa gi. yeneen bi ni leen foofa man maa fay kilifa de te ña ma fay gën a jige jataay nag bu ma toogee ñi may gën a jige du ñi ma bokkaloon deret du ñi ma bokkaloon jamono ñi gën a rafet ci xeet wi jikko ñoo may gën a jige ca jataay ba yowmal xiyaam yonent ko wax. ñu ni ko ñooñu ñooy ñan mu ni ñooy ñi am humilité wàcc oyof al muwaati'uuna aknaafan ñi nga xam ni dañuy wàcce seeni mbagg seen nu ñu mën a toll dañuy humilier woo wàcc ba tolloog nit ñi. allazina yalifuuna wa yulafuun ñi nga xam ni nit ku nekk dinañu fexe tàppe sa xol ak ñoom bu ñu gisee kuy wut tàppe xol jëm ci ñoom it ñu d'accord ci tàppe seen xol jëm ci moom. te al insaanu la tuslihu xaalahu illa al ulfatul jaamia doomu aadama moom coopération ko jig jàppanteeg ñeneen nit li olof di wax nit ay garabam mooy dëgg. al insaanu ay xaalam du ko mën a yéwénal lu dul mu d'accord ci ulfa ndax doomu aadama maxsuudun bil isaaya lor lu am la gis nga lor kenn du ko jëme ci leneen lu dul doomu aadama bu yëkkatee lor rek ci moroomu doomu aadamam lu ko jëme. iñaan ci doomu aadama rek la nekk te mbokkam la koy def ci xéewal bu mu am. bu fekkente ni da nga fee nekk nag ni doo nekk alif ma'luuf mooy am ñooy coopérel ngeen mbokk di dajale seeni kàttan ak seeni man-man ngir défendre lii yiwu penc mi. taqattafahu aydi xaasidihi loxoy ñi ko iñaane dañuy ñëw këf ko la mu amoon ñu xañ ko ko. wa tahakkama fihi ahwaa'u aadihi li passion ñi leen
ñi la noonu day am fu mu jaar ba ñëw am emprise ci yow falam taslim lahu ni'ma kon loo amoon ci xéewal danga koy ñàkk walam tasfu lahu mudda doo am benn temps booy xam ni bii bu sell la ci sa jamono temps boo toll ci nëx lay nekk waaye iza kaana alifan ma'lufan nag bu dee dafa góorgóorlu ba am ay ñu muy coopérel ay mbokk yu mu mbokkool nga xam ni bu ñu soxloo mbokkooga mu taxaw moom bu soxloo ñoom ñu taxaw intasara bil ulfati ala a'daihi ca lay dimmandikoo ba not ay noonam duñ ko mënal dara wamtana abiha min xaasidihi ca lay défendre boppam ba ña koy iñaane duñu ëgsi ci moom fa salimat nicmatuhu minhum wa safat muddatuhu anhum wa in kaana safu zamani kadaran wa yusruhu usran wa silmuhu xataran arab loolu la wax mu ne bu dimmandikoo coopération boobu ba ay xéewalam mucc temps limpide nëx gi ci nekkoon jógewu ci donte day jamono joo xam ni ji dara lu limpide amu ca coopération bi mu am ak ay mbokkam dina tax moom temps toujours di limpide donte day jamono joo xam ni ji dara yombul moom lépp loo xam ni jafe woon na ko day nekk yusr donte day jamono joo xam ni ji jàmm amu fa lay danger jàmm lay nekk ci moom sinon arab daf ni man xalla zalla ku beddiku ba néew rek toroxte dikkal la te beddiku mooy néew mooy ña nga waroon a mbokkool nga sànni leen ba ne cundung nee na toroxte ci topp yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man araada allahu bihi xayran arzaqahu qalilan salihan in nasiya zakarahu wa in zakara aana yonent bi moo ni ku yàlla bëgg ci yow yiw da lay jox intime boo xam ni bii bu yiwee la intime al xalil mooy niveau bi gën a kawe ci mbokkook xaritoo mooy ngeen dem ba kenn dootu nëbbu sa morom len intimité lañ ko tudde nee na kon yàlla da lay jox bu bëggee ci yow yiw intime boo xam ni bii bu baax bu yiw la koo xam ni kii in nasiya zakara saa boo fàttee li yiw wi ngeen di bokk di wuti mu fàttali ne lay lii de yiw la nañ ko ànd def wa in zakara bu fàttali ko ni lii yiw la ba mu nekk ci aana u mu ñëw dimbali ko ba accessibilité ba gën leen a yomb ki nga am te mu ñime la ndax intimité ba fu mu gis yiw man lay ñëw yëgal leen lii de yiw la nañ ci soobu boo ko fàttalee ni ko lii de yiw la ngeen dimbalante ca ba àgg ca nee nag yëg leen ni yéen ñaar yàlla namm na ci yéen yiw waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te nag wa ulul arhami baaduhum awla bi baadin fi kitaabillah gis nga lu ñuy wax ci proximité bu war a am diggante ñaari julit day feddli ku gën a dëgër nag bu fekkee da ngeen a amaat proximité sanguine mooy bokk deret yéen a bokk pas-pas beeg diine ji mais yéen a bokk deret yonent nee na yéen a gën a yayonte fii kitaabillahi ca foofa sax day am al aqrabu fal aqrab waaye ginnaaw ci ulul arham la bokk rek am na droit boo xam ne ki ngeen bokkul woon ci arham amu ko booleeg ba kooko amoon ci mbokkoo diine nag yonent bi ni gis nga
ñaari mbokk bu ñu dajee lu yomb la lu yomba xam la gaa yi ku ci sa benn loxo taq te li mu taq neexu la nooy def du danga koy raxasi noo koy raxase loxo bi du raxas boppam beneen loxo bay ñëw raxas ko beneen loxo bi di ñéeb lu taq ci li bi beneen bi taq ngir raxas ko pour nga dimbali sa mbokk la mu nekk da nga koy d'accord ci ànd ceeg moom ngir génne ko ci ñaari loxo yi raxasante benn bee taxoon gaay mais beneen bi day ñëw d'accord a taq ni bi taxoon ñu jël ndox ak saabu raxas wala déet bu nekk jàppe ni sa moroom ngay raxas ba ñuy dem ba ñoom ñaar ñëpp ñu set yonent bi nee na ñaari mbokk bu ñu dajee noonu la ñuy mel day doon ñu mel ni ñaari loxo yu daje di raxasante mu ni te ñaari jullit du ñu daje mukk ndere bu di jullit bu nekk cofeel boole leen ndere bu di ku nekk di nga jële ci sa morom loo xam ne lii njariñ la kon pas-pasu mbokkoo ñu tëj mook pas-pasu sëy ñooyam waxoon naa ko ca njalbin est-ce que gis nga buum gi ñu yeew mais mu ngi fi pas-pasu mbokkoo nag dangaa juddu fekk ko fi wala pas-pasu gëm-gëm tax ngeen bokk ko da ngay war a matal ci moom ndax ay àq da cee am ay droit kii sa mbokk am na droit ci sa alal yaa ko moom mais sa mbokk la am na droit ci sa alal am na droit ci sa bakken sa yaram am na droit ci sa làmmiñ am na droit ci sa xol danga ko war di dimbali ci alal ak sa kattan ak sa xol sax am na ci droit mooy lan nga koy jéggal di ko ñaanal di sellal sa digganteeg moom di matal kóllëre yi di oyofal lu nar a diis ci moom bañ a toggoo lu la loo manul dëgg la ci mbokkoo nga sincère ba sa digganteeg moom loo manul nga bañ koo toggoo mais bu ko toggit lu mu manul nag nga yërëmanteeg moom nag kon yërmande moo war a doon sunu prochaine leçon incha allah yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp xiir nit ñi ci rafetal jikko yi ba rafetal jikko yooyu indi mbokkoo goo xam ne dina indi dundu gu sell وفقنا الله وإياكم على طاعته برضاه ويسرنا لليسرى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان سرين بابا كرنينا كم شاهدت عين الحقيقة عينه وتكصفت عن فتحه النوراني